suratul falaq ñoom ñaar nag ñoo gën a siiwee ci muawwazatayni lañ leen di tuddee. yonantu mosta tëdd guddi lu dul ba jàng na ko raay ko ca yaramam wa bam demee ba mën tut ko raay ci yaramam da koy jàng tafli ko ca loxol Aïcha mu raayal ko ci yaramam wi. lu tax ñi wàccee saar wi mufassiruna yi wax nañ ca lu bari. ñu ne yonantu bi lañ njabaroon yahud yi ñoo ko njabarlu jaare la njabar ga ci Labid ibnu Asam al yahudiyu su ko defee fekk benn xale bi yahudiyatu bu doon liggéey foofa la ne ko nañ ko fexe ba may ko ci kawaram moo ñu ko peñe wala karaw ya tagoon ci peñe bi daan yonantu bi di peñe woo ñu ne njabar nañ ko def ko ci teen dem na ba teen ba soppeeku dem na ba léeg-léeg yonantu bi du ànd ak xelam ak yeneen yi ci haju wax yu bari la ca mufassiruna ya wax waaye borom xam-xam yi d'accorduñ ci boo demee ci tafsiru Maraqi dafa weddi loola. weddi na ko ndax mu ne li leen nit ñi wax loola la leen di delloo bi ci njëkk mooy saar wii Màkka la wàcc loolu mooy li gën a wér te njabar gi ngeen di wax nag mi ngi xewee Madina kon loolu lu mën a xamee saar wi wàcc Màkka njabar ga xewee Madinatul Munawwara loolu mënta nekk. ñaareel bi timit suñu dëggaloon njabar googu ci yonantu baak lañ ca wax kon fu ñuy teg li yàlla wax yonantu bi ne ko wallaahu yaxsimuka minan naasi man yàlla maa lay musal ci mbooleem xayu mbindeef yëpp nag njabar ci la bokk kon xisamatu googu anamu su fekkoon ne njabar kat dana mën a xam njabar ba mën a xam accès ci jëmm yonantu bi te yàlla nen wala yuflihu saahiru haythu ataa loolu kon fu ngeen koy teg. ñetteel bi bu ngeen ne yonantu bi dañ koo njabar ga am ak jeexital te nañ koy waxee ñoom far dañuy xeyal xéeféer yi ci yonantu bi mi xéeféer daan wax ne ndax yéen da ngeen topp koo xam ne dañ koo njabar rek in yattabi'una illa rajulan mashuran kon nag dalaa'il yooyu yëpp ak barahin yooyu nekk alqaati'a dafay tekki ne daal yonantu mënuñ koo njabar waaye nag njabar aw xay la yàlla na ne na ko muslul ci xayu njabar muslul ci mbooleem xeeti xay yi mu mën a doon. yonantu bi andi wenn turu yàlla muslu ñetti yëf muslu na ci bam nequl a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaqa ci xayu lépp lu yàlla bind loolu sa njabar dugg na ci. ñaareel ba wa min sharri gaasiqin izaa waqaba muslu na ci xayu marax bu demee ba dal. ñetteel ba muslu na ci wa min sharri nafaasaati fil uqadi ci xayu njabarkat ya di way tafli ca pas-pas ya su ko defee tamit ñeenteel ba mooy wa min sharri xaasidin izaa hasada muslu na ci xayu ko xañaan bu demee ba feeñal xañaan ga bu ko feeñalul jërul muslu moom lay lor waaye bu ko feeñalee nag mën na laa andil pexe dëgg la ndëgg sërëx yàq sa der foo nara yëkkati ko mu wax fa lu lay daane kon kooka ngir ak xañaan su boobaa kon kooka muslul ca moom mooy yàlla yëpp xañaan a ci gën a métti moom amul bànneex mooy yàlla goo waxati gudul añaan bànneex am na ca yàlla nañu bànneex ba hump sàcc li muy bon bon ka koy def am na ca bànneex jëw li muy bon bon ka koy def am na ca bànneex fen li muy bon bon ka koy def am na ca bànneex njaaro li muy bon bon ka koy def am na ca bànneex naan sàngara li muy bon bon ka koy def am na ca bànneex waaye añaan moom amul bànneex safara wuy lakk sa xol la lakk sa jëf yi nga dee mu lakk sa jëmm ji moo tax yonentu daan wax ne iyaakum wal xasada fa inna al xasada yakulul xasanaat kama taakulu naarul xatab arab yi daan wax ne alxasuudu laa yasuudu ku xañaan du nekk sang mukk ndax dafay hittewoo xéewal gi yàlla def ci nit mu fexe mu dañ loola sang du ko def moo tax kii xañaan xamatut problème ak ki mu xañaane mais yàlla la xam ak problème dafa ne yow yàlla ni nga xàttee jubut ni nga doxalee jubut ni nga séddalee jubut am yaxsuduna naas ala ma aataahumullah min fadli kenn ku ne li nga xam joxoo ko sa bopp yàlla la ko jox su boobaa kon nag ala kulli haal ku xañaan coono dal na ci sa kaw te bokk na ci ummuhatu zunubi bokk na ci ñetti bàkkaar yi njëkk a mooy yàlla bi njëkk a mooy yàlla mooy rëy mooy dal iblis astakbarta am kunta minal aalin bu ñaareel bi mooy xiir moo dal suñu maam Adama bu ñetteel bi mooy xañaan moo dal Qaabil ca Haabil
fa tawaat lahu nafsuhu qatla axiihi fa qatalahu fa asbaha min alxaasirin. kon nag gis nga ko mi ngi wax ne moom yow yonantu bi muslul ci borom falaq. falaq mooy xar. mag ñi daan ko firee xaruk suba ndax guddi dafa mel ni ab nen bu muur la nen ba muuroo nag mooy suba ga bu ko xaree rek ñëpp nekk ci leer waaye nag falax ëpp na xaruk suba. li yàlla denc ci asamaan ci ndox foofa dafa tëju kastewu bu ko yàlla wàccee loola falaq la xar na asamaan si ndox génn. gàncax gi yàlla denc ci suuf dañ ko kaste bu ko yàlla tojee gàncax ga génn jéb bi nit ña jëriñoo ko kooku falaq la. naka noonu tamit doomu aadama yi nekk seen biiru yaay dafa kastewu bu ko yàlla génnee ñi génn foofa falaq la. aw doj la mu ëmb ci ndox te tànka tojoo ko ndox ma du génn ak forage yeeg robinet yeeg yooyu yëpp falaq la. moo tax yàlla ne faaliqul habbi wa nawa. kon falaq gën naa xóot xarug fajar waaye boo ne xarug fajar rek nga tasbiix ca yi ci tegu yëpp jël lëndëm muy la nëbbu woon la ca feeñee di xarug fajar ga leeral lépp la nekk ca biir ruuxu mu yaay ya dana dugg la nëbbu ca doj ya dana dugg la nëbbu ca biir suufe ci gàncax yi dana dugg la nëbbu ca ndox ma ca niir ya dana dugg la nëbbu ca yeneen i place yooya yëpp tabu lii xottee ko mu xar ànd ak moom dana ca dugg. sama borom ne bisimilahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani buur bay xewalaa koon bépp mbindéef ci àdduna bi arrahimi buur bay xewal ku ko soob ci àllaaxira xul waxal yow yonantu bi ne a'uuzu maa ngi muslu bi rabbi naasi maanaam bi rabbil falaq ci borom falaq te mooy yàlla mooy borom xarak suba bi qul a'uuzu bi falaq lu may muslu min sharri maa xalaqa ci hayu lépp lu mu bind lépp dugg wa min sharri gaasiqin ak ci hayu aji marax iza waqaba bu dalee bu demee ba marax gi dal di waxtu tuddug yàlla ak jaamu ko ca ñu baax ña di waxtu borom pexe yu bon ya ke seen pexe ya foofa neel maa ngi muslu yàlla wa min sharri hasidin ak hayu aji xañaan iza hasada bu feŋelee xañaanam ga. kon gis nga ko tudd na benn turu yàlla muy bi rabbil falaq muslu ñeenti yëf muslu na ci xayu lépp lu yàlla bind xayu xayawaan yi xayu nabaat xayu jamaadaat xayu waruwaay yi xayu lëndëm xayu bëccëg xayu wéet xayu wéttaliku xayu wax xayu noppi xayu gémmañu lépp yonentu yàlla ne na ko muslu naa ma wax ne maa ngi muslu ci loolu. ak xayu lëndëm marax gi bu demee ba dal borom pexe yu bon yépp jug du pexe ñu baax ñépp dellu ci yàlla di tudd yàlla di jaamu neel maa ngi muslu yàlla ca loola. waaye mu ne tamit maa ngi muslu yàlla ca xayu jigéeni njabarkat ya di way tafli fi lu xoq di ca pas-pas ya neel maa ngi cay muslu yàlla. doora muslu yàlla nag ci xayu ko añaan bu ko nëbbee jërul muslu ndax moom rek lay xalak ndax matt boo xamul lum lakk boppam safara kon boo xamul lum lakk rek lakk boppam waaye nag bu ko feeñalee nag muy safara bu lay lakk yow. moo tax mu ne qul waxal ne a'udhu danaa muslu bi rabbil falaq ci borom suba lu may muslu min sharri ma xalaqa ci xayu lépp lu mu bind ci xayawaan yi ci nabaat yi ci jamaadaat yi ci lu mën a doon wa min sharri gaasiqin ci ak xayu lëndëm iza waqaba bu dalee wa min sharri gaasiqin ci xayu marax iza waqaba bu dalee bu lëndëmee wa min sharri nafazaati ak ci xayu jigéeni njabarkat ya di way tafli fil uqadi ca pas-pas ya wa min sharri hasidin ak xayu aji xañaan iza hasada bu demee ba feeñee xañaanam nga. suuratu naasi moo ca tegu mufassiruna yëpp d'accord nañ ne Makka la wàcci ñenn nga ne Madina mais Makka jee gën a wér su ko defee tamit nag juróomi aaya la ñaar fukki baat la ak ñett
su ko defee nekk juróom-ñaar fukki xaraf ak ñeent. fii moom yàlla tudd na fi ñetti turu yàlla di muslu ci menn mbir kese. tudd na birabi naasi teg ca maliki naasi indi ilaahi naasi kon indi na baatab ilaahu indi na baatab maliku indi na baatab rabbu lu muy muslu ci xayu maanaam waswaasil xannaas muy saytaane di iblis moo xam bu nit mbaa bu jinne alladi wasu fi suduuri naas min jinnati wa naas loolu rek lay muslu. ñu ne nag falaq ñetti turu benn turu yàlla la indi muslu ci ñeenti yëf. fii moom mu indi ñetti turu yàlla muslu ci menn mbir ñu ne ah kay boo demee ca falaq boo demee ca suratul falaq la mu doon muslu yëpp mbiru àdduna la moo tax mu indi benn turu yàlla muslu ci ñeenti yëf. ndax min sharri maa xalaqa lépp mbiru àdduna la xayu àdduna la àllaaxira xayaa bu xagee gufa wa min sharri gaasiqin izaa waqaba xayu àdduna la àllaaxira xamul marax ba nga xam pexe marax ya wa min sharri nafaasaati fil uqad xayu jigéen ña di way tafli ca pas-pas ya di njabarak yu kenn xamut xeegul àllaaxira aljana wa min sharri xaasidin xañaan tamit xeegul foofa wa nasaxnaa maa fi suduri min xilin ixwaanan waaye nag fii moom la muy muslu ba tax mu andi ñetti turu yàlla rabbu mu andi ko doyut maliki doyut ilaahu mu door a doy lu tax la muy muslu dafa jëm ci wàllu diine muy wàllu pas-pas te loola bu yàqu sa lépp yàqu moo tax kon boo jëlee sa àdduna jàppee ko benn loxo sa diine jàppee ko fukki loxo wala tansa nasibaka mina dunya la wax lu yàlla la koy dafa ne bul fulaal àdduna waaye bu ko fàttee nag na nga ko yóbbu xaale loo dégg ñu luy fàtte lu ñàkk solo la waaye nit kay du dem ne ma ngay génn di fàttee sol tuba yam njaag mbubbam ma kooka mooy diine waaye nit mën naa génn fàttee sol mbaxanaam ma mbaa mu fàttee sol dàllam ya mbaa mu fàttee takk weeram ya mbaa mu fàttee kaaloo kaalaam nga noonu la àdduna war a mel ci sa jëmmu jëg sa jumtukaay kon nag wa butaxi fi ma ataaka allahu daaral axira moom la jiital mais wala tansa nasibaka alquran dafa am balaaxa lu ñuy fàtte rek lu ñàkk solo la loolu la kenn amu waaye lu am solo maa ngi génn yow fàtte ngaa sol sa tubay ji kenn mësu koo dégg kon nag àllaaxira mooy li am solo te diine moo ñu fay jox résultat bu baax moo jar a liggéeyal moo tax mu ne bisimilah sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani buur bay xewalaa kon bépp mbindéef ci àdduna bi arrahimi buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira qul waxal yow yonantu bi ne a'uuzu naa muslu bi rabbi naasi ci yàllaay ndaw ñi maliki naasi kay buurab waxambaane yi ilaahi naasi kay yàllaay màgget ñi lu may muslu min sharil waswaasi ci xayu jax-jaxalaa kon ba ta mooy saytaane alxannaasi kay jattuhaa kon waswas la xannaas la allazi mooy nguur sa nga xam ne waswisu dana mu jax-jaxal fii su dóori naasi ci xol yaa moom mooy dënn yi xol yaa moom mooy dënn nit ñi minal jinnati laa la moom saytaane su jinne la wan naasi ak saytaane su nit yépp a jara muslu jinne la njëkk a tudd door a tudd naasi kon tudd na ñett naasi ñett la waaye benn bu ne bokkut ak sa fi borom firi rabbi naasi muy bi rabbi naasi maliki naasi ilaahi naasi waaye naasi yu njëkk ji ndaw ñi la ca namm naasi ñaareel gi waxambaane yi naasi gu mujj ji màgget ñi nit ku nekk dundam ay atuwaar la mais ñetti étape la nit ki dund ci sag ndaw dund ci sag waxambaane dund ci sag màgget kuy dund ci sag ndaw nekk xale fi nga juddoo ba ngay amee fukki at ak juróom-ñaar jëm juróom-ñett dugg ci ak mësoor foofa ku lay toppatoo ngay soxla mu rabbi ku lay yar di la xontu di la di yar sa xel mi di yar sa xol bi di yar sa jëmm ji di ko xéwénal moom rek ngay soxla yàlla ne man nag maay kooka kon maay rabbi naasi kon yéen ndaw yi bu leen jàq maay seen borom danaa leen yar danaa leen toppatoo ba seytaane mii li muy bon xam doole mën a yàq danaa leen protéger ba du leen mënal dara mais nag ci ñu bokk ci inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan min sharril waswaasi li muy am doole yéen ndaw yi man yàlla pare naa ngir protéger leen ko yéen nag na ngeen pare ngir taxaw ma protéger leen ko kon ndaw lu jël sa bopp dex ko yàlla rek yàlla musal la ci min sharril waswaas bu ko defee nag def la tarbiya boo xam ne bu amul morom lay doon boo xasee nekk nag
bokku ca subaan ya nekk saab di waxambaane am kartan peñe sa karaw gi mu jëm ca kaw ngay sol weer yi gannaaw te amoo bëti gannaaw di wàccee tubay di jaay doole yow foofa buur ngay soxla boo ne nangam ak nangam rek mu dugal la ci kaso gi liif la ba nga kii moo tax foofa nag yàlla ne maliku la yow mi nekk waxambaane di jaay doole bu la sa yaay waxee nga naan maire bi dafa bëri wax paa bi dafa compliqué kenn mënta dëgg yow buur moo man ci yow dara te boobaa man maay maliku maay buur bi nga xam ne maa lay réglé ba nga ne nemm su ko defee teg la ci yoon yar la ba nga ne cocc moo tax kon waxambaane ni buur rek man ci ñoom dara koo leen delloo ku dul buur rek muy musiba kooku mooy maliki naasi ilaahi naasi nag mooy yàllaay màgget ñi xas mage mën a tuñ dara dootuñ bëgg dara ci àdduna xiiw rek la ñuy bëgg jaamu yàlla rek dee dem aljana yàlla ne tamit pare naa yéen màgget ñooña fu ngeen mënoon def seen ak ndaw yéen a xam pare naa nekk di seen borom lépp lu ngeen amoon ci lu baax ma dencal leen ko lu ngeen defoon ca safaan ba ci ay tërxis ma jéggal leen ko gatandu leen ci sama aljanna ji kon maay ilaahu naasi maay ilaahi naasi kon ñetti ñoom loolu la ca nam ñetti turu yàlla la indi rabbi maliki na ilaahi yëpp lu muy muslu saytaane ci bon ak saytaane mi nga xam ne yu waswisu saytaane waswaas la dafa nekk koo xam ne dafay jax-jaxal tabaarakallaahu sa xol bi nga xam ne sa dënn bee ko ëmb saytaane gaaw ci jax-jaxal googa noona waaye noonu tamit la nekkee xannaas kon ñaar jikkoom la xannaas la waswaas la su boobaa nag ndaw li war naa hittewoo jublu ci boromam muslu ci boromam dimbali ko boromam ba man koo musal ci saytaane mii di xannaas saytaane mii di waswaas ndax xam na doole ci ku ne waaye ci ñaar la gën a am doole mooy maanaam naas gi njëkk ji muy ndaw ñi ak maanaam maliki naas yi ñaareel ji muy waxambaane yi ndax li saytaane bëgg ñoo ko mënal solo ay tiset di yooxu di tàccu doo julli tusubaar doo julli takkusaan jongo ma ju la neex nga lëngoog xaalis bu la neex nga lekk ku la jaay doole ku la jaay doole nga jaay ko sa bakkan loolu saytaane moom la soxla te loolu ndaw a ko man moo tax yàlla ne wa kazaalika ja'alnaa li kulli nabiyyin aduwwan shayaatiinal insi wal jinni saytaane jinne mii nag mooy jax-jaxal léeg-léeg waaye boo tuddee yàlla mu daw jattu saytaane nit tamit dana jax-jaxal dana ñëw fekk la ak sa xarit mu commencé yàquloo yow tee ngaa bàyyi xel ci jiw li ma ko gisee léegi ba muy wax fi yow doon gaaruwaale nam doon waxee nangam ak nangam soo ko ubbilee sa noppi nag mu gën a jattu di la gën di encouragé di gën di yàq sa xel mi soo ko jàjjee nag toroxal ko toppal fii man bëgguma ko may wax lu ñaaw su boobaa nag moom mu jàjjee ko daw moo tax nit ku nekk saa yu xëyee suba teel balaa buy wàcc la daan da seytaan ne ko njëkkeexal mooy yàlla nga njëkkee ko mu jattu nag di la dolli ko yàgg moom ba ca bëccëg ba bay guddi mu ne la mujjeexal mooy yàlla jattu ca di la ci encouragé soo ko mujjee njëkkee woon ko mu lam doon wut am na ko waaye nag su fekkee dafa la jatt ne la njëkkeexal mooy yàlla nga jàjji ko topp yàlla mu jattu daw nga dem bay tëdd mu ne mujjeexal mooy yàlla yow nga mujjee topp yàlla ci tudd ko say léemu ya mu daw ne xaw ma tey fu ma fanaan kon xannaas la dana jattu di la encouragé ci def lu bon dana jattu soo ko bañee topp ca lu bon la mu daw wan la gannaaw ku nit ka mën na loola saytaane su nit sa mën na loola saytaane su jinn sa mën na loola xam na ñoo xam ne buñ lay wax lu bon ci ko bon nga may leen seen nopp dañuy gën di ubbeeku rek nga dem ba topp leen ca loola mu indi la foo xam ne xamoo foo jëm ak ñoom waaye boo leen jàjjee toroxal leen su ko defee dootu leen gisati saytaane su nit lim gën a bañ mooy ko toroxal saytaane su jinn tamit lim gën a bañ mooy ko toroxal soo ko defee rek yàlla may la jàmm waaye boo ko deful rek nag da ngay mujj am problème moo tax mu ne a'udhu danaa muslu bi rabbi naasi ci yàllaay ndaw yi maliki naasi kay buurab waxambaane yi ilaahi naasi kay yàllaay màgget ñi lu may muslu min sharil waswaasi ci xayu jax-jaxalaa kon baa di iblis allazi ka nga xam ne alxannaasi kay jatwaxa kon ba allazi mooy ki nga xam ne yu waswisu dana mu jax-jaxal fii suduuri naasi ca xoli nit yaa moom mooy dënn ya minal jinnati laa la moom saytaan yu jinne la wan naasi ak saytaan yu nit jinnati jamoo ja la mooy jinne yëpp dugg nañ boo bëggee benn nga ne jinni yu
su ko defee tamit jinsiw la buy naas nit ñëpp dugg nañ nga bëgg a wax maanaam kenn nit nga ne insiyu soo ko waxee noonu mi ngi mel ni nga ne boo ne jundu rek waaye boo ne jundiyu muy benn soldaar kooku ismu jins la su ko defee nag kon moom léegi-léeg benn ba taaxa koy tegtale mu ngeen nga ne saatun benn gàtt waaye léegi-léeg am na ci loo xam benn ba yaa moo koy tegtale nga ne insiyun ak jinniyun muy tekk benn ba boo ki dindee taaga wala nga dindi yaaga su ko defee nag mu dellu di mbooloo ma yëpp ñoom ñëpp bokk ko su ko defee kon nag téere baangoog tabaarakallaahu di alquran biñ doon jéem firi alquran kenn mënu koo firi waaye nag ab jaama bi yàlla sañ na borom bu màgg bi day ni yàlla bu la bindee leetar nga jéem a nabi ba xam la ca leetar ba ndax kenn ci ñun ku ne sa moromam nit bu la bindoon leetar benn da nga ko jàng soo ko mënut nga dem jàngalu ji ko kon tamit buur bu day ni yàlla bu ñu bindee ab leetar war nañ koo jéem a jàng suñ ko mënut ñu dem jàngalu ji ku ñu ko jàngal waaye leetar bi yàlla kenn du ne ko ñukku rek teg ko ci benn place te alquran leetar la bu ñu yàlla bind moo tax nag ñi si doon nabi ay xat ànd ci ak yéen tafsir bi li mu jël ci ay at mat na juróom-ñaari at yoo xamee ne nii ñi ngi fi doon nabi di ci ànd ak yéen ñii ñaan yàlla mi nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabaroot lépp luñ ci yàq yàlla nañu ko yàlla jéggal lépp luñ ci def mu ànd ak sawaab te kartanam nga moo ñu ko may yàlla nañu yàlla may ñu am kartan gum ñu kat de ñu mën koo jëfee te buñ ci gis suñu bopp yàlla nangu suñu njaam nangu suñu jaamu ci nim toll bañ koo nangu ñun ti ñu toll yàlla fegal ñu mbooleem musibaay àdduna yeeg yu àllaaxira yi ci barkeeb alquran naddil ñu mbooleem xéewal yi ak wërsëg yi ci barkeeb alquran dox suñ duganteeg lépp lu ñu ragal waaye tamit xëccal ñu lépp loo xam ne lu ñu xemem la yàlla musal ñu ci xayu lépp lu mu bind moo xam luy wax la luy waaxu la luy daagu la luy darngu la mbaa luy naaw la musal ñu ci xayu nelaw ak xayu xeewu xayu wéttaliku xayu wax xayu noppi musal ñu ci mbooleem xayu mbindeef yi remplacé ñu ko aw yiw woo xam ne xamul daytal yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla boola def yàlla nañu yàlla nangul ci nun toll liñ ci wax yëpp ci kaamil bi ñii ñaan ñi ko topp lépp luñ ci gis muy ak yàq nañ ko defaral ñu ko ndax lañ ci jublu rek mooy ñi koy déglu man cee jariñu ñaan tamit mbooleem fu waay nekk di ko topp yàlla na yàlla jariñ la ci niñ ko bëggee ngeen defal ñu ñaan fu ngeen mën di toll yaakaar nañ seeni ñaan in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu li unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu